أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ñu leen nuyu di leen ziar bu baax a baax di dellu si ba tey ci téere bi di taqdis al ashxaas fi l fikri suufi xëy na téere rek lañ mën a wax waaye kenn mënta wax gëstu ndax gëstu mooy ngay seet lu wér di ko wax waaye koo xam ne lu la neex ngay wax booy gëstu ci kenn dangay xool la gën a ñaaw wala boog xëy na buñ koy tuddee gëstu ñu tuddee ko gëstu ay gëstu ay mbir léeg-léeg sax la ngay gëstu te muy lu bon doo ko gis waaye danga koy dangay am fitu nag di ko fent nag di wax tax loo xam ne amul loolu nag kuñ naan yow danga am xam-xam dégg nga dangaa jàng àdduna bi xam nañ la te loo wax nit génnee ca erreur loo wax du nekk dëgg xam nga xam-xam boobu yéeme na lool waaw xale mi nag dañoo jógte ku wax ne nangam wax na ko te du dëgg nga weddi ko ñoom xam nañ ne du lu sax xam nañ ne la waaja wax ay njaaxum la ay erreur la duñ ca tontu de dañuy ñëw di wax ci yow la ñuy waxal ne la yow jàngoo te kat yaa corrigé ki ñu wax ne daa jàng de diw lii mu wax nee na Abdourahman a daaxil nangam ak nangam benn borom xam jóg ne ko li nga wax amul weddi ko teg ko ci xam-xam de ñëw naan ko yow jàngoo waaye kan moo jàng kon kiy def erreur kiy wax li dul dëgg kan mooy ki jàng su fekkee ki jàng mooy kiy juum ña koy corriger nekk ña jàngul waaye léegi luy jàng kon dama bëgg ngeen wax man luy jàng Ahmed Lo bis bu ne mu wax dara loola muy wax noonu du am c'est faux maanaam loo xam ne waxi caaxaani kese la imma docteur Abdoulahat Sané wax ne lii mu wax nii wérul ci xam-xam lii moo wér wala man mu doyadi mi ma ñëw ne lii Ahmed Lo wax du dëgg lii mooy dëgg nag lii mooy li wér léegi xale yi buñ ñëwee di wax waaw xam naa ay xale lañ moo tax waaye buñ ñëwee di wax au lieu ñu wax ne lii layal ko wala jéem wax ne lii njuumte lii de njuumte la waaye ab wahabi daa amul honnêteté ci boppam la amul maanaam saraaxa ne man daal lii nga wax ni dëgg la wala ñu ne naa am loolu nag njuumte la doon te borom xam-xam la waaye njuumte la duñ ko def de abadan yow mi wax ne waa ji dafa juum yow mi wax ne li mu wax wérul yow moom la ñuy attaqué yow la ñuy wax ne yow xamoo dara léegi ku xam dara kon kan mooy ki xam dara Ahmed Lo wax na ne jumhurul ulama nee nañu sàngara du sobe loolu du dëgg amul ci benn téere ci àdduna léegi ñu ne yow Modou Kama yow mi wax ne daa juum fii yow xamoo dara yow léegi kan moo xam dara ki wax li dul dëgg ki wax li amul ci benn téere kookoy ki aay kookoy ki xam dara suñ ne nee na Abdourahman daaxil moom moo dugal mazhabu Malik ci boor yi ci li ñuy tuddee almaghrib docteur Abdoulaye Sané ne loolu amul safaan ba sax la defoon moom mazhabu Awzaa'i la doon tasaare ñu ne ko non yow xamoo yow sax doo docteur yow xamoo mais ñii ñooy ñan maam ñii sunna lañ nekk wala bidaa ñii xam-xam lañ nekk wala ak réer ñii dañuy topp nit wala dañuy taqdis ashxaas
loolu nit ñi dañ cee war a tontu seen caaxaan yi mooy lan kan moo mos a ñëw jóg ñu wax dara ji loo mu ñëw taxaw daal ne li nga wax dëgg la waa léegi su fekkee ne ñun li ñuy wax amul kenn du ko layalee ne yow jàngo yow waxal fu mu amee caaxaan yooyu nag bokk na ci lii may bëgg a wax ci taqdisul ashxaas jukki bu njëkk bi page 495 mi ngi wax ci al imaamul Ghazali Abu Hamid xujjatul islam wax ci moom benn affaire boo xam ne boobu itam amul yow na ngeen ma tontuwaat nag naan ma jàngoo gëstu nag faaw ngeen xam leen na gëstu loo ci wax rek day am lay waaw looy wax rek da nga koy wéer fenn gëstu bii nag lu ci ëpp kenn wéeru ko fenn dañuy wax di dem léeg-léeg ñuy won kii ñu war a munaqasha naan dañ koo wéer fenn boo demee ci téere sàngam loola ka ko doon munaqasha lay nax waaye ñun buñ ko vérifié li téere yi wax wut nag li nekk fii maanaam li muy wax boo demee ci téere yi muy wax doo ko fekk loolu def nañ ko ay yoon kon moom da doon bëlëfee ñi nga xam ne ñoom ñoo ko war a saytu kese ñooñu ñoom moom a yem xam dara ci tasawuf bi xamuñ ci dara amuñu téere yi itam léegi nu ñuy gëstu ku la mën a wax ne la diw nee na yow nga de yaa koy munaqase te yow xamoo waxam diw wax naa waxut ci 495 mu ne marra al Ghazaliyu bi marxalati shakkin wa qalaqin aqadiyin al Ghazali al imam Abu Hamid ci dundam dafa jaar ci étape boo xam ne étape bu sikki sàkk lañ koy tuddee moom mu wax ne étape bu sikki sàkk la waaye étape bu xalaq aqadi la maanaam ak tiitaange ci wàllu pas-pasam loolu nag dafa nuroog leneen lu nekk ci biir dinañ ci ñëw foo xam ne day wax ne te loolu bari na ñu koy wax maanaam al imaamul Ghazali dafa doon sikki sàkk ci wàllu pas-pas mu ne sikki sàkk boobu nag mat na juróom benn weer mi ngi ko tàmbalee ci weer wu ñuy wax muharram mi ngi jeex ci weeru rajab dégg nga mi ngi jeex ci weeru rajab atum 486 ci la jeex waaw lii mu wax nii fan la ko wéer fenn fan la askane lii wax ji fan la am ban téere marxalatu shakk aqadi bi fan la ban téere wax loolu marxala boobu am na juróom benn weer ban téere ko wax marxala boobu mi ngi tàmbalee ci muharram jeexee ci rajab ban téere ko wax ban téere ko wax téere yi am na lu ñu wax ci téere yi mi ñuy tàmbalee mooy téereb al imaamul Ghazali ci boppam moom mi nga xam moo bind wax jaar-jaaram ci téere bu ñuy wax al munqiz min ad-dalal boo ci demee est-ce que da ngay fekk kuy sikk sàkk ci pas-pasam wala déet waaye laata ñuy ñëw ci imaam Ghazali ñuy continuer waxam ji mu wax mooy wa yabdu anna min akbari asbaabi dhalika shakk la waraloon sikk sàkk ca pas-pasam googa mooy jur'atuhu ala iqtixaami mu'dilaati alfalsafati walkalaam fit gi imaam Ghazali amoon ci di songu jafey falsafa yi ak ilmul kalaam mu ci daan xuus googu mu ci doon xuus nag ak fit ga mu ci amoon moo waral sikki sàkk gi muy sikki sàkk ci pas-pasam lu toll ci juróom benn weer badalan min mumarasati alkitaabi wa sunna mu bàyyi fee jëfandikoo alxuraan ak sunna dem di xuus ca pas-pas ya loolu moo waral sikki sàkkam ci pas-pasam
maa siqatil kaamilati ànd ak bàyyi fee alxuraan ak sunna di xuus wóolu lool nag maanaam xelam mi nga xam ne ab xel muy sotteeku la mu yaatu lool mu wóolu ko nag moom imaam Ghazali tax muy xuus ba àgg ci biir nag am na juróom benn weer yoo xam ne mi ngi sikki sàkk ci wàllu pas-pasam moom loolu nañ ko xool fan la amee moom wéeru ko fenn da waroon wax ne lii ma wax nii téere sàngam wax na ne marra bi marxalati shakkin waaye ñun de bu ñu delloo ci waxi imaamul Ghazali ci boppam buñ delloo ci imaamul Ghazali ci boppam lan lañ fay fekk jàppale na nag wax ji moom tuuma am na ci ndax suñ ne ab jullit sàngam te muy ponkal ci lislaam ñu ne am nay jamono joo xam ne toog na juróom benn weer yoo xam ne sikki sàkk la nekk woon ci pas-pasam loolu dafa garaaw lool sax ku toll ne imaamul Ghazali waaye loolu su wéeroon sax baax xanaa su wéeroon sax matut a wax waaye bëgg a ŋàññi ku ŋàññiwul di xool loo koy ŋàññee ba jël sax loo xam ne amul nga keree ko loolu sax boo ko mënoon a wéer fenn ñu ne waaye yow de lii nga wax sax du say wax xam naa da nga koo jëlee feneen waaye yow li nga wax waxoo fenn la nekk bu fekkee ci Ghazali la ndax bu leen fàtte wax na ci page bi ma wàccee ne daxala al Ghazali yu uzlatan daamat naxwan min 10 sanawat min 10 sinin wa dalika bi Shaam imam Ghazali dugg na benn uzla benn wéet quitté monde bi wéet moom kese wéet goo xam ne mat na fukki at boo xoolee dafa wax ci suuf ne loola mi ngi tàmbali 490 jeex 499 nee na loolu mi ngi ci al-Munqiz min ad-Dalal ci page 53 waaw léegi ñun ñu ngi ci al-Munqiz min ad-Dalal lii mu waxaale nii nañ ko xoolaale uzlab imaamul Ghazali lan la ci imaamul Ghazali wax ak kañ la ko tàmbali boo xoolee fi imaam Ghazali daf ne dafa siiwoon lool ñëpp xam ko mu gis ne nag faw mu dog buum yi nga xam ne moo jokkale xol bi ak àdduna faw mu wëlbatiku dëgmal àllaaxira faw mu bàyyi àdduna faw mu jël yitteem yépp aj ko ci yàlla te loolu nag mënul am lu dul dafa dëddu barke beeg bayra beeg alal jeeg xat-xat yi nga xam ne moom moo ko xañ mu dëgmal boroomam te loolu gis na ne njàngale mii muy def ba siiw ci àdduna bi yépp ñëpp di ko soow fu mu nekk foofa fees dell nekk ci loolu ñu koy yoral dàllam di ko wommatalu fasam maanaam daanaka mu nekk buur ci diine ji nee na ba ma xoolee loola nag sama njàngale mooma ak yooya ma gis ne yii yépp damaa war a rocceeku ndànk dem wéet ci àll wéet ci dëkk bu kenn xamuma fa ma toog fa di fa jaamu yàlla loolu mooy sikk sàkk ci pas-pas loolu moom ku bëgg a raw la mu ne nag loola nga xam ne moom laa nekke woon ci liggéey pour génn ci dem wéet man kese fu ma kenn xamewul ma toog jublu ci yàlla jublu ci sama borom loola nag nekk naa ca lu yàgg ndax loola pour nga quitter ko rek dafay xaw a jafe ma nekk ca nag uqaddimu rijlan wa axiru uxra léeg-léeg ma bëgg a dem léeg-léeg affaire yi daal may téewaat waaw may nekk noonu rek noonu daal nekke naa ko bis bu nekk ma décidé ne tey laay quitter njàngale mi tey laay quitter fatwa yi tey laay quitter manasib yi tey laay quitter état bi tey laay quitter lépp dem rëcc dem sama yoon dem ci sama uzla ba waaye bis bu ma ko defee ci ngoon su ma nee su ma xëyee suba laay def rek su ma xëyee suba affaire yi mel ne daf maa téewaat
lii daal la nekkee juróom benn weer moom ndax lii sikki sàkka la ci pas-pas wala déet maanaam lii lan la mu wax ci beneen page bii ma wàccee ne falam azal ataraddadu bayna tajazubi shahawati dunya wa dawaa'i al axira qariban min 6 ashhurin mu ne maa ngi nekk nag di baagante diggante adduna bii di ma xëcc ak alaxira jee di ma woo ma war a jub bàyyi lépp jublu ci saa boroom waaye adduna téye sama tànk rek muy rëcc pour rëccal sama bopp nag lii daal nekk naa ci diggante bàyyee kiite mbir bi di ma téewaat loolu daal mat na juróom déedéet daf ne xariban jege na juróom benn weer est-ce que loo daf ne xariban déedéet daf ne daama 6 ashhurin kon li njëkk a leer ci wax yi nga xam du dëgg mooy marxalatu shakk wa xalaq aqadi amu fi muy beneen bi tamit précise bi mu def précisément ne daama 6 ashhurin mat na juróom benn weer imam Ghazali sax waxul loolu daf ne jege na juróom benn weer xariban min 6 ashhurin te boobu nit ku bëggoon a sauver boppam la tu ay kuy sikk sàkk ci pas-pasam beneen bi moom loo mu ne bada bi muharram loola mi ngi tàmbalee muharram mi ngi jeex rajab imam Ghazali ne mi ngi tàmbalee rajab léegi waxam ji fan la nekk mu ne awwaluha rajab loo ne loolu mi ngi am ci 486 imam Ghazali ci boppam ne loolu 488 la waa loo moom ana xam-xam moom liy wax fan la wéere fan la ko wéer fan la ko téere xam-xam la ay borom xam-xam jàngat ko après nangam ak nangam léegi waaw léegi après lii mu wax ni wér na wala wérul du dëgg wérut ay tooñ la ay tuumaal la al imam al Ghazali dafa nekkoon ci marxatu shakk aqadi te loolu du dëgg mu ne imam Ghazali mi ngi tàmbalee rihla bi maanaam mi ngi tàmbalee uzla bi mi ngi ko tàmbali 490 loolu amul imam Ghazali ci boppam mi ngi ko tàmbali 488 bii ñu wax nii ci la nekk ci loolu 489 490 noonu di dem ba 498 mu mat fukki at yu mat fukki loolu moo nekk ci munqiz min ad-dalal al imam Ghazali ba tey ci al munqiz min ad-dalal mu ne rihla bi man maa ngi ko tàmbali maa ngi génn Bagdad 488 kon 488 ba 498 wala 19 moom mooy rihla bi kon li wax fii daanaka ne ma nga ca al munqiz min ad-dalal daanaka dara nekk fa loo fa gis rek da nga fa gis leneen mu ne uzla bi mi ngi mat fukki at bu fekkoon ne daf ne ma nga ci téere sàngam beneen téere nga xam ne boo xam ne boo fa demee fukki at ko fay fekk mën naa nekk waaye téereb imam Ghazali bi al munqiz min ad-dalal li fi nekk mooy 11 sana fukki at ak benn léegi ana li mu wax moom ne maa yii muy wax yëpp fan la nekk benn yoon la ko fi wéer te nee na mi ngi ci al munqiz min ad-dalal al munqiz min ad-dalal nag boo dee safaan loolu nga fay fekk léegi nag nekk leen fi lu waay wax ne Ahmed Lo lii mu wax ñii du dëgg te danaa ci wax yeneen i mbir yu bëree bëri yoo xam ne mu ngi koy wax yoo xam ne téere yam koy jëlee sax téere yi ci boppam gisu ko ndax ñëwul sax ci qaaimatul masaadir maanaam téere yu nekkul ci moom day toxalee ci kuy toxalee ci téere yi day toxal ci ku toxalee ci téere yi ñun nag mbir mi day doog a tàmbali insha allahu jëm kanam su ko defee lépp luñ weddi ci téere yi daal na tontu bi nekk na yow jàngu ñu doxal fii nag ay fan
ba xam ki jàng moom mooy kan ci ñun ñaar waxkatu dëgg bi mooy kan mooy man mi wax wala moom mi bind kan moo ci wax dëgg en tout cas bis bu ne moom mën naa génne wax ju dul dëgg ci téere bi loo xam kenn mënu ko layal ci àdduna kenn mënu ci wax benn baat bu dul yaa soxor yaa iñaan yaa jalu yaa bon yaa ñàkk a jàng yaa réer yaa dof yaay xale yaay lii daal moo mën a nekk tontu mais duut baaraam teg ci téere moom mayu ma ko kenn waaw du boroom téere bi du taalibeem la ma wax dara ci téere bi kenn teggi ko loolu moom du am ndax li ñuy wax ci téere bi ay dëgg la yu wér céng yu kenn mënul dara lu dul saaga képp waaw kenn mënu ci leneen maa ngi leen taxaddi nag ku ci mën a wax benn baat ci li ma wax nga teg ci benn baat tàmbalee ko ba ci borom téere bi laa wax de mu teg ci benn baat yéen xale yi yéen a may fontoog di dof doflu waaye moom ci boppam bu ma ci waxee benn baat fañ ci teg benn baat maa la wax lii fii la fi wax ne Ousmane Danfodio nangam ak nangam dem ba ca congrès ca Koweït ma taxaw fii ma toog nii ne li mu wax du dëgg Ousmane Danfodio bi muy wax dafa ajeeg dafa nangam ajiwul wérul benn waay yónnee ko loolu ne ko nangam benn xale nee na lii mu ne léegi loolu mooy li wér maanaam li xale bi wax mooy li wér de du li mu wax de moom yow léegi li nga wax foo ko teg yow mu ne daa am téere yu ko wax ma ne nañu jox téere yi wax loolu mu jox ñu téere ne boo demee ci faslu sadis ba da nga ko ca fekk ma liir faslu sadis ba nekku ci ma ne ko lim ñu joxoon dara baaxu ci faslu yam ñu wax bañ sa demee fekku jëf li muy wax ana li muy wax fu mu tege ba tey idéegu réponse yéena ma yàpp waaye loo yëbu ma man waaw yéena may font waaye man bu ma waxee benn baat ci lu loo bind wala mu wax ko ma ne lii du dëgg kenn mënu ko tegg nekk leen fi lu wax nga nangam ak nangam dangaa réew dangaa dof dangaa kii dangaa nangam rek amoo xam-xam jàngu léegi nañ xool kan moo jàng léegi ki nga xam ne bis bu rek bu waxee ab xale ñëw na ko léegi wax dëgg te kenn du ko teggi ñu ne kooku jàng na aja ñu def